destin. soxna si da nga ñëwoon seet si ñu lan moo nekkoon say tànk. dama nekk di sëy bi nag mën naa ne mariage bi tey def na coow loo xamante ne àddina bi ñu bari dégg nañ sama mariage boo xamante ne mën naa ne jigéen dàqalewu ma mariage ndax lépp loo xamante ne defal nañ ko jigéen rek defal nañ ma ko or kër xaalis oto lépp ba tax na tey jii ñëpp teg ma bët samay xarit samay famille ñëpp ma teg bët pour gàttal daal maa ngi dund lu doy waar. si je comprends mariage bi dafa c'était tellement grandiose dañ la defal loo xam ne lu fooxe sa njortu la si je comprends bien moo indi ay haine ay jalousie. waaw moo indi haine ci sama famille moo indi haine sama digganteeg sama famille jëkkër moo indi haine tamit sama diggante ak samay xarit parce que dañ ma ci teg bët te li tax ñu teg ma bët nag avant may marié wu sama situation demeewul noonu mën naa na sax dama doon taaba tey ñu dem situation bi soppeeku mais nu mu soppeekoo neexu leen gënalu leen ba tax mu indi haine boobu suñu diggante ak samay xarit sama famille. fiiraange la si je comprends bien léegi nan ngay dund ak ñoom par rapport ak fiiraange boobu am dina la gêner wala comment. waaw dina ma gêner benn côté parce que buñ demee ba fiiraange tax nga am problème ak say famille am problème ak say xarit loo xam ne mësutoon a am bu yàggee daf lay gêner. ok loolu moo doon sa mariage léegi c'est quoi le problème réellement problème bi ci yow la wala je sais pas ci sa jëkkër la wala c'est quoi ton problème. Kara comme ni ma la ko expliquer rek dina ma diis torop nag pour ma wax mais comme ni nga wax rek lu fees lu nekk rek day tuur xam nga tey maa la koy wax samay biir wax maa ngi ci mariage boo xamante ni ku ma gis ñeema ba mu andi lu bari sama diggante ak sama famille te pourtant dund ma bànneex dund ma benn yoon bànneex. pourquoi dundoo bànneex. li tax dund ma bànneex nag loolu sama diggante ak sama borom kër la góor yàlla la boo ko gisee mu taxaw lépp lu war sama diggante mag man nag mu ngi matale lépp ci dund gi mais dafa am lu des. lan moo des. maanaam ci côté lal bi des na parce que man jigéen la te ku ne xam na lu tax nit da bàyyi kër ndayam ak baayam di dem di sëy ji bu lekk ak naan kese te itam neexul yow mi jigéen guddi jot nga def lépp lu la war pour bégal sa borom kër mais bégal gi may bégal sama borom kër en retour mënu ma ko bégal ndax koo xamante ne mënul bu nekkee ak yow mënul la satisfaire mënul def ci sa kaw sax 2 minutes 2 secondes du moins. comment dafa feebar dafa amul dafa télé wala c'est quoi son problème réellement. non du télé sax parce que lu ma jàpp télé mooy koo xamante ne du jugle du yëg boppam mais si day yëg boppam mais problème bi mooy fi muy yëgee boppam tey amaana ne fu muy dugalee fa lay génnewee du mat sax 30 secondes mu wàccaat. maanaam moom day yéeg rek daanu
est-ce que dina jot a yegg sa kaw awraam est-ce que dina dugg ci sa awra ba mu daanu wala avant. si dina dugg mais nu muy duggee noonu lay génnee di duggal génnee dinaa nekk nag di def semblant comme si que man tamit maa ngi yëg sama bopp comme moom mais juste pour suturaal ko moo tax may def noonu. mais bu ngeen ni préliminaire ni comme niñ koy waxee est-ce que di nga jàpp awra bi di nga sentir ni lii dëgër na wala. waaw dinaa ko sentir na dëgër na mais dëgëraay bi yëpp pour man amul solo parce que le fait que nga làmb ko mu dëgër te bu ñëwee sa kaw même pas 20 secondes mu daanu mënuma la wax dëgër la wala xaw ma. léegi est-ce que moom xam na ni moom li ko dal est-ce que xam na ko mu ngi xam na ko moom ndax xam na ko mu lay wan ni man xam naa ni manuma. non xam ko je pense parce que mosuñu ci waxtaan te mosuma ko laaj. pourquoi mosoo ko laaj. am naa kersa pour laaj ko maa ngi ko wax sama biir wax bu ñu nekkee damay def semblant comme si que maa ngi yëg sama bopp te yëguma ko. léegi yow qu'est-ce que tu comptes faire comme nee nga mënoo waxtaan ak moom da nga woon nar a continuer dund ak moom ci loolu wala da nga koy wan ginnaaw c'est quoi ta solution. waaw maa ngi ut solution ndax loolu sax mu ma fi indi jotoon naa dem nag ci benn sëriñ doon fa wut ndimbal. sëriñ bi lan la wax. waaw bi ma demee toog def ne ma carrément dañ ko liggéey dañ ko def te ki ko def ci famille bi la bokk mais daf ma jox ay tegtal pour loo xamante ne bu ma ko defee dina mën a continuer di yëg boobu. est-ce que gëm nga lim la wax. waaw gëm naa ko parce que sëriñ bi dama koy gis muy def émission ci télé yu gën a mag ci télé yi dama koy gis ci télé yi di ko gis ci YouTube moo tax ma am gëm-gëm mu dem seeti ji ko. léegi moom nan la bëgg a jàppale nan la wax nan la koy dindee. waaw bi ma demee waxtaan ak moom expliquer ko problème bi moom expliquer ma mooy li ma la wax léegi daf ma neex carrément pour loolu mu continuer di yëg boppam il faut que ma sëy ak moom. subhanallah sëy ak kan sa jëkkër wala sëriñ bi. non sëriñ bi ci boppam. Destar. def na il faut ma sëy ak moom. mais loolu bi mu la ko waxee lan nga yëg. bi ma waxee loolu sama xel ñaawoon na ci lool dama jóg dem ñibbi mais bi ma ñibbee guddi gi ma soxla woon sama bopp lool mais bi mu demee comme ni mu daan demee bi ma xëyee rek dama delluwaat ci kër sëriñ bi mais dama dem ba ci buntu bi sama xel ñaaw ma wàññeeku. mais dellu kër sëriñ bi pour lan. pour tëdd ak moom li nekk ci man dañ pour ma mën a am bànneex sama néegu sëy. mais soxna si man danga may bëgg a jaaxal parce que man dégg naa lu ne waaye bii maa ngi koy doog a dégg yow sa jëkkër dafa tële mënu la satisfaire nga dem ci sëriñ mu wax la lim la wax nga gëm ko la veille avant nga yegg si fii nee nga ma dund nga ak sa jëkkër ci guddi gi lu pur la nga daan dund ak moom ci kaw lal bi ba nga xëyee nga am décision dem sëgg ak sëriñ bi ndax boo sëggee ak sëriñ bi est-ce que xam nga ni loolu njaaloo la te tey fii boo fi ñëwee di partager ak ñun sa destin mënuñoo ànd ak yow ci njaaloo est-ce que question bi ma lay laaj mooy maanaam li la daloon ak sa jëkkër maanaam li lay dal sax moom nga nekk di dund mais le pur bu ñëwaatee est-ce que yow di nga dem sëgg ak sëriñ bi. Destar.